donc di gërëm ñëpp di gërëm assistance bi yëpp di leen remercier ci présence bi yéen journalistes yi. voilà Papis lan moo waraloon daje tey bi ñu ngeen convoqué journaliste yi. waaw daje tey bi nag defe naa yomb na parce que tamit dafa am benn équipe bu ñuy wax Union Sportive des Parcelles Assainies mu nekk équipe boo xam ne équipe bu parcelle la parce que Union Sportive des Parcelles Assainies jeexal na wax donc mu am benn waajoo xam ne moo nekk ci bopp bi pendant 22 ans benn année l'équipe bi mos a yëg national 2 wàccaat donc mu nekk combat boo xam ne lii continuité la dañ ci nekkoon pendant des années di ko xeex par la suite ba ñu defee ay courrier dugal ko ci différents démembrements sportifs yi nekk parcelle fii nii sa ligue de football professionnel préfet fédération conseil régional des sports ministère des sports yëpp mais malheureusement amuñu retour waaw amuñu retour te boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar donc préfet lañ ciy waxtaanal mais ba léegi nii daal amuñu retour te gis nañ ni ay équipe yi fi nekk yëpp ñu ngi commencé def seen AG parce que 2025 bi renouvellement la parce que yenn équipe yi fi nekk yëpp ku ci nekk am na benn mandat olympique de 4 ans ñu ngi def seen renouvellement donc yéen ñëpp yéen a ngi dégg renouvellement Ligue de Dakar mi ngi wàcc yéen a ngi dégg renouvellement fédération mi ngi ñëw te balaa boobu il faut club yëpp def renouvellement donc daaw nag moom moo fi toogoon mu ne day def renouvellement parce que équipe bi du ko joxe ci noonu dafay def renouvellement en 2025 léegi nag on est en 2025 ba ñu defee li ñu war a def administrativement moom mu wax li mu war a wax ñu dégg ko donc ñu ngi toog di xaar on est en 2025 luy jot na ba pare tamit même bu weesoo loolu équipe bi dafa nekk ci benn situation bu chaotique maanaam équipe bi ñaari équipe la raw te 4 mooy wàcc équipe bi 16 journées la joué 15 points la am donc premier non relégable bi am na 19 donc mu ngi ci situation boo xam ne ku ne xam na ni 4 équipes bu naree wàcc loolu problème la. lan ngeen bëgg tey exactement ci président bi. non li ñu bëgg wax naa ko léegi affaire bi du xëccu wala di cibler nit wala dara mais boo nekkee benn nit nga ne yow sportif nga wala dara nga nekk benn nit nga privé population parcelloise ni mu toll yëpp nga ne yow da nga leen di privé seen bonheur li ñu bëgg mooy na teg équipe bi ci penc mi saa ay penc bi tànn ki leen doy ñu jox ko seen équipe loolu moo ñu fi andi fii ñëwuñu fi pour Jean wala pour Paul wutuñu lu neex nit ñëwuñu préparé wuñ fi équipe bi pour kenn équipe itam teguñu ko fi pour ma sàmm teguñu pour ma demb nekkul ñi fi taxaw nii di ko xeex yëpp buñ ko xeexee ñoom ñoo war a utiliser poste yi du loolu les plus méritants li ñu soxla mooy équipe bi na ko teg ci gox bi kon gars yi ni ñu amee ngor fekk ko néegam muy tàngal ceeb ñu jox ko équipe bi parce que boobu moo fi nekkoon député mun na ko dékku mu def ci équipe bi 22 ans ñu muñal ko fi lu nekk mais quel est le problème lan mooy problème mu Moussa Sy la nit ñi di laaj yéen nii soxor la wala qu'est-ce qui se passe quel est le problème c'est le président de l'équipe mais quel est le problème mu parcelle waay mooy lan mooy problème bi 22 ans nga toog ci benn affaire mënul dox xale yi jigéen ñi bërki démboo Njaay fii lañ taxaw def point de presse parce que gox bu ne jëlee na fa xale bu jigéen ñëw toroxal leen génnee leen fi mu leen dëkkaloon amee leen 4 mois de salaire am na ci xale boo xam ne mooy góolu mais Burkina Faso la ko jëlee mi ngi fii ba léegi ñu ngi koy lijjantil passe pour mu ñibbi mënul ñibbi la mooy problème bi ay jigéen nga jël leen fi nga leen dëkkaloon nga génnee leen fayetoo leen ñoom ñu def grève jouetuñu nga ne yow da ngay dem lijjanti ay cadet di leen yóbbu mais ñu leen di humilier ay 7-1 ak ay 3-0 4-0 ci équipe boo xam ne ku ne xam ne ni référence la woon fii ci championnat Sénégal féminin moo xam lu muy def il est à terme de son mandat moo xam lu muy def mais Parcelles waaye ñun ñoo soxla sigi football Parcelles Assainies moo soxla sigi mais ay Builders Padoa kañ la juddu mais ñuy progresser ay Cambérène lan mooy problème ay RS Yoff man ay Pikine ak Guédiawaye sax dama leen di rus a tudd parce que ñoom lan la ñuy kaañoo soo waxee ñu ne bu ñu demee CNG ñun ñoo leen jiitu soo ñëwee FIFA ñun xooluñu ñu mais wax nañ dëgg ba pare benn partam Parcelles waaye tamit may leen loolu si ñi ma ko mën a wax lan mooy problème bi parce que benn nit la quoi benn Moussa Sy ñi def ay calcul fii amul autorité bu ñu ko yëgalu li ñuy def nii tey waaw léegi nag présence Go Faye bi taxaw nii dañ koy saluer doomu Parcelles la dafa ñëw taxaw fii pour xeex li nga xam ne moom mooy intérêt Parcelles Assainies ni mu koy yëgee la ko ñeneen yëgee ku fi ñëwul yaa fi andiwul sa bopp ku fi ñëw doomu Parcelles moo fi ñëw dañ lay considérer doomu Parcelles considérer la ni yow da nga jug pour Parcelles da nga jug pour li nga xam ne mooy intérêt Parcelles Assainies parce que Moussa Sy benn nit la ay nit nanguñ fi ñëw parce que dañ koy calculer quel est le problème. 22 ans ba léegi yéen a ngi soog a wax est-ce que am na ay jéego yu ngeen defoon a def wala lan moo tax ngeen génne
génnuñu heure bi sama biir wax naa la lii continuité la Moussa Sy recevoir nañu ñaata yoon ñu waxtaan ak ñoom pour mu tijji équipe bi pour mu nekk benn structure bu normal lim lay wax ak li muy def du doon benn équipe boo xam ne yow da ngay ñëw ñu fal la trésorier yow gisoo entrée xaalis gisoo sotti xaalis te yaay trésorier équipe boo xam ne yaay secrétaire général yow déposé woo licence jotoo convocation xamoo ni muy doxee benn équipe reposé wu ci benn nit loo bëgg mooy am loo bëggul du am. Est-ce que dans le bureau yéen votre collectif là est-ce que vous faites partie du bureau? am na ñoo xam ne il faisait partie du bureau ñu ngi fii suma ginnaaw bëri nañ fi. bureau bi lan amul benn activité bu parce que ni muy doxee la moom laa lay expliquer léegi yow tu es le trésorier général de l'équipe rentrée d'argent doo ko gis sortie yi doo ko gis suñu demee jaay benn jour Moussa Sy mënuloo fan la def xaalis suñu joueurs yi ñu fi jaay bërki Demba Ndiaye Espagne ana xaalis bi fan la ko def xamuñu ko. am na xale yu bëri am na ñu nekk Marseille am na ñu nekk feneen ak feneen Moussa Sy dafa mës a jàkkaarloo Parcelles waaye yéen mës ngeen ko dégg mu jàkkaarloo Parcelles waaye wax ci état équipe mës ngeen ko dégg Go Faye mi ngi nii bërki démb daaw taxaw na fii ci stade bi andi ay équipement maye fi du ma ko nëpp ba ñu déggantee téléphone dama ne ko li nga def nii mu ne ma ne ko yaa fi gën a baax tey suba jéemal woowaat Moussa pour jot ko nga xool li ma la wax ba mu ko jéemee laaj ko après dañ ne ko daa bëgg tas équipe bi ak ñeneen te Go wax naa ko nee naa ko li nga def nii yow nekkul yaa ko fi njëkk def man personnellement def naa ko keneen ak keneen def nga ko après boo ko bëggee jot mu tëj ay buntam moom mooy kan lan mooy problème bi lan mooy problème bi Parcelles waaye itam toog di ko seetaan lan mooy problème bi ñoom nag bu dee dañu ragal Moussa Sy ñun on n'a pas peur de Moussa Sy on n'a pas peur de Moussa Sy et puis dañu jug taxaw pour suñu équipe bi dem fi suñu nawle yi nekk Ligue 2 Ligue 1 fi suñu nawle yi nekk loolu lañ taxaw temm pour mu am te bañatuñ ci dara autorité yi ni nga ko déggee noonu te dinañ passer à la vitesse supérieure toogatuñ fi di déglu kenn wala di xaar kenn li ñu war yëpp def nañ ko respect bi ñu war envers ñun ñoom defuñu ko parce que amul retour lu ñu war nag dañ koy def. Moussa Sy li ko nommé compliqué wul équipe bi dafa am ASC bi ñuy wax ASC Dental nekk fi intervient moom moomoon récépissé bi di ci jouer championnat léegi moment boobu nag suñu grand yi nga xam ne ñoo fi newoon nekk ay acteurs sportifs gis ni Parcelles jot na pour moom équipe ba ñu demee waxtaanee ko seen biir délai bi gàtt mënuñu woon am récépissé ci moment boobu pour compétir ñu abbu Dental récépissé Dental abal leen récépissé ba ñu demee def démarche yi gars yi si ñu am autorisation pour jouer 5 jours moo desoon gars yi ne comme moo fi nekk député tamit nekk fi président d'ASC nekkoon fi secrétaire général zone bi pourquoi pas duñ ko seeti li ma la wax ni c'était en 2002 gars yi dem waxtaan ak moom tam mu d'accord jël équipe bi ci Ngor ànd ak ñoom ci Ngor nii lañ ko joxee équipe ñu ñëw ba 2012 mu changé dénomination bi tuddatul Dental mu tuddee ko Union sportive des Parcelles Assainies mais depuis lors musul def assemblée générale Union sportive des Parcelles Assainies musul def assemblée générale waaw mais parce que mooy li ma la expliqué suñu ay grand ñoo fi nekkoon ànd ak moom li grand yi doon nangu ñun ñëw nañ ba taxaw mënatuñ ko nangu et puis waxtaan nañoo ak moom négocier nañu moom recevoir nañu fu ne waxtaan nañoo moom pendant des années et des années li muy wax du ko def waxul dëgg léegi nag comme li muy wax du ko def daaw la ñu taxaw temb pour changer affaire yi mais administrativement li ñu war mooy bind suñu kilifa en commençant par le ministre des sports fédération Ligue de Dakar bind nañ ñëpp li ñu war a def yëpp def nañ ko léegi nag ba ñu bindee ñëpp conseil régional des sports moo fi def retour te nee na moom mënul def dara tant que fédération tontuwul chaque renouvellement néegam lay toog defar li muy defar yónnee après fédération validé ko quoi donc loolu mënatul am ci gox bi waaw bu dee grand yi dañ ko doon nangu xale yi màgg nañ loolu dootul am. di remercier mbokk journalistes yi nga xamante ne peut-être teew nañ fii pour égaler suñu message di remercier ñi organiser cette manifestation là en commençant par Papis Niang Mohamed Zedo coach Malick bu ma limee damay juum di wax rek ne dañ fi ñëw en tant que doomu Parcelles Assainies mais ñun dañu am nattu boo xamante ne dañuy wooyee politicien mais balaa ñu nekk politicien fii lañ defee suñu lépp kon c'est-à-dire Parcelles Assainies fu ñu wootee ay doomam rek dañ fay taxaw muy si wàllu sport muy si wàllu éducation muy si wàllu environnement muy si wàllu leneen c'est-à-dire damay bañ ki nga xamante ne moom la ñu wax ne da bàyyi équipe bi génn ne ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw man nekkuma si ginnaaw kenn loolu c'est une chose à préciser ñii fi nekk ñu si bëri ñoo ma fi mag kon man mënu ma manipuler kenn te jéem ma manipuler kenn encore une fois bu ma tënkee ñoom si liñ jot a wax rek lu simple la waa Parcelles Assainies ñoo jëloon seen équipe dénk ko Moussa Sy amoon yaakaar si moom 22 ans après
gisuñu résultat waa Parcelles Assainies ne ko Moussa kaay tegaat équipe si penc bi ñun ñu xool ku ñu doy ñu delloo jox ko mais loolu yomb na c'est-à-dire bu ko keneen comprendre neneen loolu kese la Parcelles Assainies bëri na ñoo xamante ne mën nañ yor équipe USPA bëri na ñu si mel ni man ñoo xamante ne ñoo xamante ne ñoo ma ëpp dayoo fukki junni yoon ëpp ma alal ëpp ma présence ëpp ma mën te ñu ngi fii te bu ñu nee man fëgg seen kër dénk leen équipe bi ñu téye ko c'est-à-dire faut pas que ñuy réeree mbir ñun ñi nga xamante ne ñooy fës ñi ñu ëpp doole fukki junni yoon ñoo fësul te ñooñu bu ñu leen joxee mën na am liñ ci mën sax ñun mënuñu ko si Parcelles Assainies nag dafa am fu mu toll fi nga xamante ne dafa war a fës si lépp muy si cadre football muy si cadre basket muy si cadre lamb muy si cadre leneen parce que ñun dañuy considérer rek képp koo xamante ne acteur sportif nga boo demee di combattre wala ngay def leneen rek Parcelles Assainies ngay représenté te ñun dañu bëgg Parcelles Assainies bëgg boo xamante ne bëgguñu à chaque fois ñu jël ndaare loolu kese moo ñu fi andi nekkul leneen loo xamante ne nit mën na ko réeree mbir beneen bi mooy équipe de basket bi ak équipe de football bi muy USPA équipe municipale bi fi nekk dañ leen war a subventionner par force loolu mooy dëgg parce que dañuy voter un budget boo xamante ne c'est alloué au sport pour des caprices du maire entre moom ak Moussa Sy ñu impacter toute une communauté c'est-à-dire maire bi na am leadership na am responsabilité moom mu wax ak ministère des sports wala je sais pas préfet wala gouverneur ñu convoquante ñoom ñu ne Moussa Sy waa askan bi ñoo ne association sportive bi nga yor te jox leen ko nga def benn assemblée générale parce que c'est loolu mooy yoon et puis dégg naa Papis wax lu am solo nee na bi mu nekkee association sportive USPA ba son union sportive assemblée générale mënu am te association dafa am nu muy doxee dañu war a def ay assemblée générale annuelle boo xam ne comité directeur da koy fekkee dès que loolu c'est pas fait rek c'est-à-dire amatul association c'est-à-dire ki nga xamante ne mooy président de l'association amatul crédibilité pour yor association bi li lancer un message à Moussa Sy nag suñ mag la si ñun mais bu aajoo xeex pour moom ak pour Parcelles Assainies am ndam dañ koy xeex parce que loolu ñun ñu impacté suñu politique bañ a atteindre suñu objectif politique Parcelles Assainies am ndam moo ñu gënal bi may ñëw fii ñu bëri nee nañ ma bul dem parce que da nga war a moytu lii man moytu amul woon lu may moytu parce que politique du sama métier nekk maire nekk ministre c'est pas une fin en soi si man dama nekk si beneen liggéey mais xeexal Parcelles Assainies moo ma tax a jot c'était une occasion pour moi ma leeral loolu di lancer un message au sous-préfet au gouverneur et au maire des Parcelles Assainies beneen axe bi mën na nekk loo xamante ne ce sera une marche citoyenne peut-être Papis wax na ko léegi jëm vers sous-préfecture wala jëm vers mairie pour ñu xam ne waa Parcelles Assainies bëgg nañ Moussa Sy delloo leen seen équipe ñu dajale seen fukki dërëm seen 1000 francs mais jéem a dans 4 ans équipe bi dem au premier niveau je pense que loolu mooy résumé bi di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. membre Parcelles moo ñu ñor ah boo ko membre Parcelles moo ñu ñor dafa amoon damay tënk rek dafa amoon loo ma bëggoon leeral rek ci cadre boobu noonu ci góor laay wax comprendre nga bu ñu wooyee ñëpp moom mooy ñëw wuyu si comprendre nga baa fu ma waxee ama gars yi dañuy taxé benn affaire naan politicien non man gëwuma loolu noonu dafa nekk doomu parcelle comme ñëpp ñu ko waree ñëpp la ñu war a ñëw woo nañ ci Mansour Ba woo nañ ci Jamil Sané woo nañ ci ñëpp mais Moussa Sy bu bëggul ñëw day ñëw ñu woo nañ ci ñëpp bàyyiwuñ kenn comme daa nga baa fu may dafa ñëw en tant que doomu parcelle équipe basket bi man maa ko forcé ak gars yi nekkul président d'honneur la pour mu leer loolu wax jooju damay bëgg dégg tout le temps góor moo nekk seen ginnaaw góor politicien la wala leneen am na loo xam ne man ñëw ma fi pour plaider ko wala leneen mais damay wax loo xam ne ñun ñoo ko forcé chaque une semaine muy joxe 150 000 nag musul tëbal chaque une semaine muy joxe 150 000 musul tëbal te président d'honneur kese la président d'honneur yow mu nga ko doon mën nga ko doon keneen mën na ko doon mu ciy jàpp nag bu baax a baax bu ba léegi bàyyiwul mooy jënd équipement parce que mooy def lépp comme daa mu lax fu ñu ko woo fu ma ko woowee ne ko góor lii gars yi manqué nañ wala dara des fois maa ngay forcé góor manqué nañ wala dara amet baax na amul problème tak damay gis wéeg mooy fi ko gars yi wala coach bi la koy wéeg mooy coach lay comme naa mu la da see jàpp bu baax a baax nag buñ ko gërëmul rek duñ gor quoi da see jàpp bu baax a baax du début du commencement au fin da see jàpp bu baax a baax dama koy gërëm bu baax di ko sant loolu laa amoon lu may wax pour tënk